di juriste médiateur ñu koy laaj ci li nga xam ne teew na ko tey muy organisation association Bokk Xalaat bu Paris 8 organiser benn panel étudiants yi daje fi mu amoon ay thèmes yu am solo yu jëm ci wàllu droit ak tamit yu jëm ci wàllu médiation surtout réseaux sociaux yi ak li ni mel. waaw jërëjëf waa Kidira TV maa ngi leen di nuyu d'abord di nuyu vraiment di ndokkel di gërëm di sant Bokk Xalaat association Bokk Xalaat muy association sénégalais yi nekk Paris 8 su ma ne Bokk Xalaat mu fàttali ma aussi lu bari jamono yi ñu nekkee étudiant Paris 13 ñu créé fa l'étudiant 221 dañ doon ñëw Paris 8 ka fa jiite woon association bi boobu tudd LAS jamono di dox ba tey association bi di dox li ñuy wax pousse bi réerewul ci yéen donc ngeen di ko doxal ba léegi kon du ñu def rek lu dul rafetlu seen engagement di ñaan aussi vraiment mu gën a jëm kanam ba yéene ji association yi am rek mooy créer une chaîne de solidarité entre étudiants mu sax ba li ñu naan que l'étudiant sénégalais ne soit plus le parent pauvre fu mu mën a nekk ci àdduna. ci laaj bi nga ma laaj nag mu ñeewal journée bi dañ ci am mbégte parce que tey gis aussi ay sénégalais yoo xam ne dañuy jàng fii mënoon nañ ne nañ dem jàngi nañ dem liggéeyi taluñu leneen waaye ñu ne naam ña ngi jàng suñu leçon ña ngi liggéey ña ngi jàng pour valider suñu nekkinu suñuy nawle ñeel nañu maanaam étudiants yi ni ñuy dundee ñi am problème mu jafe-jafe ak administration problème mu titre séjour ñi nga xam ne pare nañ aussi nan la ñuy def ba changer statut ndëgg sërëx yi am nan lañ koy moytoo ku am jafe-jafe fooy dem ñëw di ci waxtaanee loolu ak benn avocat jàpp naa ne lu am solo la et loolu mooy preuve engagement dëgg wax dëgg yàlla ñu ngi koy rafetlu ginnaaw loolu aussi waxtaan ci li ñuy woowee droit de l'OHADA mooy aussi ñu ngi fi waaye dëkk ba ñor na leen et que am nañ yéene aussi su jàng bi pare xëy na ñi nga xam ne bëgg nañ def ubbi entreprise wala tout simplement bëgg nañ dimbale aussi seen continent seen réew ñu mën a xam ci yan yoon la ñuy jaar beneen thème bu ñeewal aussi lépp lu jëm ci dox jàmm muy paix sécurité muy nan la ñu def ba Afrique nekk benn di waxandoo nekk wenn yaram benn say di xàccindoo di dóorandoo muy lu am solo aussi loolu day wane ne aussi ñu ngi préparer seen bopp ci jël maanaam leadership bu Afrique demain maanaam kuréel yi nga xam ne mu ngi nekk aussi ci Afrique yëpp muy Union africaine muy CEDEAO CEMAC ZLECAf ak yeneen yëpp daal ñor na leen et nekkinu Afrique aussi ci mbootaayu xeet yi maanaam Nations Unies ñor na leen donc débat yooyu yëpp wax nañ ko fi tey muy wane rek na ay xale yu am ambition lañ ci seen bopp d'abord parce que wax nañ d'abord li jëm ci ñoom waaye aussi yu am ambition ci seen continent ci seen réew kon daal journée bu am solo la ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax di ñaan rek étudiants yi gën a ñëw adhéré ci Bokk Xalaat adhéré ci association yëpp vraiment yàlla sàmm leen aar leen aussi njàng bi bënn ba ngeen dellu liggéeyal seen réew liggéeyal seen continent. ñu gis ci sa intervention nga wax lu jëm ci benn podcast booy lancé ci wàllu désinformation est-ce que mën nga cee ñëwaat. waaw podcast bi c'est plutôt ci wàllum médiation maa ngi ko duppee médiation voie de paix maanaam médiation yoonu jàmm ci loolu dama ciy wax poñ yu bari bi ci njëkk mooy njëriñu médiation ci àdduna bi naam xamuñu ko même France gi ñu nekk ñu bari miinuñ médiation waaye nan la médiation amee njëriñ rawatina ci dox jàmm maanaam def promouvoir une culture de la paix dafa am solo trop ci jamono ju yàqu jamono ju doy waar yoo xam ne ak réseaux sociaux yi nit ñi lu leen neex wax lu leen neex def di sukkandiku aussi nag ci jàngalem boroomi kàngam yu mag rawatina yu nekk Afrique ñu ci mel ni Amadou Mahtar Mbow nga xam ne jiitu woon na UNESCO ku ci mel ni Amadou Hampâté Bâ ñu dox ci wax ci lu bari ci booloo ci jàmmoo donc loolu mooy njëriñu podcast bi maanaam waxtaan weccante xalaat mais surtout yeete ci njëriñ li mais yeete aussi que ne jàmm rek ci lañ mën a tabax réew jàmm fu mu amul dara du fa am donc loolu daal mooy sababu podcast bi. lan mooy sa soññe ci étudiants yi. ñu engagé wu étudiant mën na kaas étudiant naqa dina mobiliser étudiant bariwul lu ko intéressé je les charrie nag parce que dama leen xam nekkoon naa étudiant jiite woon naa association étudiant donc dama xam
lan mooy faiblesse su étudiant loo ko wax lu dul bourse lu dul logement daanaka ak intéressé wu ko te nag wax dëgg yàlla aussi étudiant mooy intellectuel u demain étudiant mooy dirigeant demain te ñu engagé wu tey nag yàlla dafa dogal aussi ñooñ rek ñooy diriger suba ñi nga gis tey Sénégal Afrique un peu partout ci àdduna bi ñu diriger du ñoo xam ne dañoo yeewu rek diriger lu ñuy waaj la dañu naan suñ borom su la nangoo su nammee def ci yow njiit suba daf lay waajal la ci xam-xam waajal la ci xel mu ñëw waajal la ci yitte aussi waajal la ci mën a wax donc soññe bi vraiment mooy engagé wu tey ngir ëllëg aussi ñu mën a taxawin bu rafet Afrique ñu mën a taxawu aussi Sénégal taxawin bu rafet loolu daal mooy soññe bi engagé wu leen tey engagé wu leen suba engagé wu leen ginnaaw suba. En résumé, nous t'avons vu aujourd'hui assister à un panel organisé par l'association Bokk Xalaat. Quels sont tes sentiments à la fin de cette journée? Alors, je commencerai par vous remercier les initiateurs, à commencer par le président